asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey suñu waxtaan ak yéen ñaari tomb lay doon, benn bi daanaka teg baaraam la, ndax daanaka loolu tubaab di wax lu enfantin, lu xaleele, moom la ñuy waxtaanee. ku ñuy wax Adama Fall ak Abou Diallo ñoo jàkkaarloog seenub jigéen, ñuy waxtaanee nee na ñooy baat boo xam ne bii président Bachir Diomaye da koo jëfandikoo, muy esclavagisé. ñu naan ca ŋawtu ndeysaan ñi dañu yërëmtalu, mooy li ma lay wax affaire xale la. ñoo xam ne yéen amuleen niveau déjà, kon yéen lu ñu mënoon ngeen ko def ba mu des di corriger français nit. Aïssatou Diop Fall kenn mus ko dégg mu làkk français. Aïssatou wax ji nag wolof moom ngalt waaye waxi wolof sax ju jub Aïssatou mënu ko. ma ngay àppaat, ma ngay binni, ma ngay jaxase, dafa dër bar. kon Aïssatou yow li nga waroon a def mooy noppi ci waxi français. trio boobu moom mooy ñoo xam ne ñi seen gémmiñ day naaj. bi fi Macky Sall nekkee dafa am yu doon xew, waxoon naa leen ko ci Ablaye Wade la tàmbalee woon. cellule de communication mooy ay nit ñooy dajale di leen fay xaalis, ñu dem ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yeeg fu ne ña ngay woote. bàyyi leen président mu liggéey nangam ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la, di tontonte. loolu moo doon seen liggéey. lu bare nag yàlla dogal na ma xamoon ko ca, waaye ginnaaw bi ba ma gëstu xamaat naa am na ci ñoo xam ne ca la ñu bokkoon, ñoo dikk wax ma faf. kon nu mu mën a def ngeen di wax lu bon, parce que la woon moo won ni la ngeen nekkoon moo jeex. fi mu ne nii li ngeen bëgg mooy cere ji daal mënuñ cee lekk, daañ ci xëpp suuf. loolu rek ngeen di def, defu leen leneen, parce que amatu leen lu ngeen wax. xam nga ko dem ba naan discours président moo bii la ci dugal, lee la wax nangam. d'abord ce niveau bu gàtt na, parce que am na lu tubaab di wax néologisme. loolu nag waxuma leen ko yéen, parce que xamu leen luy néologisme. fait d'employer ou d'inventer des mots nouveaux. mooy baat boo xam ne bii miinuñu ko ci cosaan ca làkk woowa. nga jël ko jëfandikoo ko ca làkk woowa. mi ngi mel na baatu essencerie du français woon, léegi mi ngi dugg ci baatu français. ba ci dibiteri mii, viande grillée au feu de bois et accompagnée d'oignons. yàpp wu ñu wàjj ci matt lañ ko wàjjee, boole kook soble. boo demee ci internet bi tàppe ko, ragal naa ne am na yenn dictionnaire sax déjà commencé na ca dugg. loolu mooy néologisme. te ñaari baat yii ma leen wax, esclavage moom ci baatu tubaab la jógee. buñ ko yokkee esclavagisé moo gën a jege dibiteri ak essencerie. ngeen dikk di am njaay indi jóob ci benn mot, ay quelques mots. président de la république na wax wolof, na wax français njàllaxaan. ñun li ñu soxla ci moom mooy nañu indil ay projet yu suqali suñum réew. loolu mooy suñu soxla. loolu képp lañ soxlawu ñu leneen. baat boobu ngeen di wax, am na jigéen juñ daan wax Fred Vargas, mi ngi gën a siiw ci Frédéric Audouin Rousseau. man defe naa sax su ma juumul amoon naa téeréem. bi ngeen di wax sànq laa dem gëstu, moom moomu ndeke bokk na ci ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo employé moo boobu. te prix yi mu am prix yu jéggi dayo la ci wàllu mbind ak wàllu xam-xamu mbind. loolu ñuy wax ay prix littéraire. te moo boobu bokk na ci moom ñi ko employé. su ngeen ko tàppee ci internet di ngeen gis li may wax. man ragal naa ne ay téere yii mës naa ci am benn boo Fred Vargas moo ko bind.
kon yéen toog ci plateau amu leen lu ngeen wax kii li mu def ci réew mi wala lii mu ñàkk def ci réew mi wala lii la ñuy xaar ci réew mi wala lii la ñu bëgg mu def ko ci réew mi yooyu yëpp ngeen teg ko fee naan moo bii mu wax ni mu ko waxee nangam français baaxul dégg nga mais yéen lu tax du ngeen wax ci ñi ne ci réew mi di ay doomi réew mi wolof 100% naan sama wolof leerul loolu du ngeen ci wax chinois yi liggéey seen xam-xam yi ñu am ci seen làkk lañ ko anglais yi waxaalewu ma ko làkk presque international léegi coréens yi noonu japonais yi noonu indiens yi noonu réew yu bare ci seen làkk woowe ca la ñu fexe ba ca la ñu def seeni lépp lu ñu war a def léegi live bi ma doon def rek maa ngi ciy fàttali professeur Sakhir Thiam yal na yàlla yokk wéram ak fanam mathématique sax def na ci ay mathématique bii xale yi di jàng université def na ko ci wolof pour làkk wi soqali ko ngeen waroon a xënte loolu xeex loolu nekk ci ay mots yu président de la république di wax c'est enfantin vous n'avez plus d'argument heureusement que lii nag ci la nit ñi war a doxee xam ni yéen moom vous n'êtes plus dans le jeu bokkatu leen ci mbir mi kon foofu ngeen toll fa lillahi alhamdu wa shukru nit ñi kon war nañu noppalu ci seeni mbir te xam ne yéen bokkatu leen parce que amatu leen lenn lu ngeen wax benn plateau amoo benn plateau bi loo ciy wax lu dul ni ko président waxee nangam surtout Adama Fall heureusement ba mu santee Fall ak Aïssatou Diop Fall Abou Diallo mbokk yi ñu yemale kàddu gi foofu ci ñooñu mu ngi deuxième tombe bi tam jëm ci suñu mbokk bu ñuy wax Mara Niass ndeysaan mi ngi alerté nee na mi ngi artu nit ñi ci nee na fan yee ca ginnaaw yaramam dafa sutante woon kon sutante wa du woon sutante normal loolu la doon wax ba nit ñi am ci ñu jaaxle nangam nee na am nañu ko topp bëgg a jël bakkanam nee na àgg na ba ci li muy lekk xëy na loola sax leeralu ko xëy na ñu ngi koy posone wala ñu ko cay def ay yeneen yooya mu gëm ak moom ay moroomam laaj bu njëkk bi mooy xanaa moom Mara li la daan xamal li xew semaine bii ñu jëm la nekk ci dunduk nit kiy dee kiy dund ka feebar la mu war a jël nag wa mu war a rey xanaa ñooña la ko doon wax dañu fee nekkatul Mara loolu mooy laaj bu njëkk bi nga ne yow xamuloo sax nee na ni nga ko waxee nii la xaw nga sax lu xew ndeke kon Mara xamoo lu xew ci sa bopp ngay wax waaye xam nga lu xew ci keneen fii nga daan toog di nettali diw na reyu nag na kii sarax bee dégg nga diw na moytu boppam li ma gis neexuma nangam waaw Mara loola la doon gisal dundu jàmbur yi xanaa dalaa war a gisal sa mbirum bopp nag charité bien ordonnée commence par soi-même nee na sonn naa lool waaw sonnagoo nee na sonn naa te amuma fenn fu ma ko jooytoo Mara fi nga ko war a jooytoo du doomu aadama du jinne du malaaka suñu borom tabaraka wa taala nga ko mënoon a jooytoo te sa digganteeg moom yow caabi ji koy tijji yaa ko damm sànni ko ca biir géej loolu mooy li wér Mara yàlla fekk nga xam ko nga ne yaa ngi dénk waa nguur gi sa sécurité nangam yoruñu sa sécurité réew mi kenn amagu fi sécurité te yaakaar naa ne ci priorité réew mi la bokk kon da ngay muñandoog ñun rek looy jànkoonteel nga xam ne mu ngay jànkoonteel wutil ay garde corps nag te fexe ñu lay sàmm bu baax a baax ngay moytu nag di xool li ngay lekk ak comme noonu la mbir yi demee te nga gën a jël say sunguf ak say reen gën koo jamb te ñi la doon wax li xew fii ñu jëm nga dem di leen laajaat ba xam ne leen nañ la gën a xoolal sa mbir balaa gaañi di agsi ci yow loolu de laa ci xam loo mën a def parce que nag Mara mënoo fee nekk di jëfandikoo di fowe mettitu ay doomu aadama ñii feebar nga leen cay wax lu bokkut ak li am ñii am njàqare ñëw ci yow nga leen ci wax lu bokkut ak li am kenn ku ci nekk nga lekk alalam fen ko wax ko lu dul dëgg
ba tabax ciy taax jënd ciy oto di ci soli mbubb. Mara loolu nga fi nekk diggante at yii li ma xamagum ci yow loolu la. jël turu sëñ Saaliwu di ko ci dugal koo xam ni kii nekkatu fi pour weddi ak ñeneen ñu baax. loolu soo ko defee xaaral sa bés nag Mara, xaaral sa bés gis nga njàqare gii ngay wone ka xëy na bon mën na am sax boo demee noonu ngeen koy doxale ay baat bés ngeen di wut génn di mel na kuy këfin pour nit ñi parce que fayoon nga nit ñi bëgg a taalaat. xam nga lu ma lay digal nga jéem a tuub gaaw tuub baat bu yomb la an nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda ila zambin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. tuubal bàyyil yi nga doon def di dig nit ñi lu bokkul, dugg ci xaybu nangam semaine bii dégg nga lay xew yàlla nangam gis naa li ma gis neexuma nangam yooyu soo ko bawul leneen a ngi ñëw loo xam ne bu dikkee dana la doy añ ak reer ak ndékki, doy la silip, doy la pantalon, doy la sér, doy la xaftaan. loolu rekk la ci mën a génnee, leneen lu dul loolu mun la cee génnee. ndax yàlla mi nga xam ni moom moo ne qul la yusibanaa illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil muminuun la wax. moom mi waxoon ne wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban mu ajjalaa. kooku nga war a jël say mbir dénk ko, te noo ko mën a defee da ngay tuub ba noppi bàyyi yi nga nekkoon, yi nga doon wax ak a def. waaye yow fuñ la mës a fekk rek yaa ngi dugg ci disitu yàlla, fuñ la fekk yaa ngi dugg ci disitu yàlla, di lëx-lëxee di lijjanti luñ la lijjanti loowul. Mara ay wax yu dëng, ay fen, di tabax di dem ak di nax nit ñi, loolu du wéy. On peut tromper une moitié du peuple une moitié du temps. On peut tromper tout le peuple une moitié du temps. Mais on ne peut pas tromper tout le peuple tout le temps. ay fen day teer yii ngay jooy yeeg ñaxtu su fekkee dëgg la du cinéma na la leer ne leneen a ngi ñëw yéenewuma la ko, waaye boo teggul sa tànk dana agsi. sénégalais yi nag lii yàlla def nii ñu bare di wax ay njaaxum, wala ngeen jekk gis leen ci ay jafe-jafe, wala ngeen gis yeneeni màndarga, suñu borom moo leen ne wala taarifannahum fi laxnil qawli. yàlla nee na da ngeen gis ñëpp daañu wax. loolu ñu wax jëfur mooy xeet bii Mara def nii dafa jëfur, parce que mi ngi wax ne moom lim leen doon wax du woon dëgg. li mu waxoon ne gis na ko ci yéen du woon dëgg, parce que mënu koo gis ci boppam. kon loolu la yàlla jublu pour leeralal leen yéen ñi daan dem ci Mara wala ngeen koy woo wala ngeen gëm ko. yàlla nee na leen Mara li mu doon wax du dëgg, moom moo waxal boppam ne li mu doon wax du dëgg. kon pourquoi du ngeen yeewu te ngeen tuub yéen itam, yéen ñi daan dem ci Mara mu leen di wax naan dina ñëw wala du ñëw. bu ngeen ko deful da ngeen yem ak Mara wala mu gën leen demin. lii muy dund nii ba tax koy jooy di ñaxtu, da ngeen gis leneen wala ngeen dégg leneen. bu dee nag théâtre la, yàlla de moom ku dugg ci théâtre di ko jëme la lay xaar xamuloo lu mu doon. ko defee fii la ñuy yemale suñu kàddu ba beneen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.